Transbordo mooy lan trans comme transport bordeaux comme à bord Transbordo mooy phénomène bi lay may nga mën a utiliser ay bus yu bari di yéeg di wàcc di yéeg di wàcc te benn yoon rek ngay fay pendant 1 heure de temps bu la neexee nga wëndeelu fu la neex ba sa ñeex saf yàpp ba sa xol sedd waaye nag il faut nga xam noo koy utiliser pour mën a fay benn yoon sinon di nga fay fukki yoon ñu dem ñëw ma wax la nan la ak naka la maa ngi nuyu Jules Julio depuis Paris dafa dem pour naani café aux Champs-Élysées maa ngi nuyu Espagne moom tamit sama fidèle étudiante la bébé Khady maa ngi lay di nuyu Mame Boussou Fall depuis Tivaouane ay son mari maa ngi leen di ziar donc sama gars yi Transbordo mooy nga yor sa carte bus dugg ci bus daal di teg boo tegee fay loolu mu la fayee ko muy 1,40 € wala 50 centimes wala lu mu ci mën di doon boo wàccee ci bus boobu jël beneen bus bu wuuteeg bi nga jëloon doo fayaat nga wàccaat ci bus boobu jëlaat beneen bus bu wuuteeg bi nga mujjee jël doo fayaat. Ahora la pregunta es, ¿puedo transbordar en la misma línea? La respuesta es no. mënuma am Transbordo utiliser même ligne bi ma jëloon pour nga am Transbordo il faut nga utiliser ay lignes yu différentes par exemple nga njëkk a jël 4 boo wàccee boo bëggee Transbordo waroo jëlaat 4 da ngay jël 19 boo wàccee ci 19 jëlal 20 boo wàccee ci 20 bi jëlal 40 boo wàccee ci 40 bi jëlal lu la neex mais bus bi nga jëloon boo ko jëlaatee boo juumee ba jëlaat ko da ngay fayaat donc boo bañee fay da ngay jël ay bus yu wuute ci 1 heure de temps yi durant 1 heure de temps mën nga ci jël ay bus yu bari yu wuute te benn yoon rek ngay fay loolu mooy Transbordo d'accord sama gars yi maa ngi lay ziar os ece muchísimo de menos namoon naa leen lool macha allah maa ngi leen di ziar lu bari